del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar. suñu mbokk yi nga xam ni ñu nag ñoom ñoo bokk fii ñu toog tey di waa Guédiawaye ma nuyu tamit samay collègues ndax ñëpp xam nañ ne politique du métier ñii tiim ma foofu laa bokk samay collègues journalistes maa ngi leen nuyu itam samay collègues conseillers municipaux yi fi toog tey ville bu Guédiawaye nuyu itam samay collègues maire nuyu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toog yëpp fi may dooree nag mbir mi mooy sant yàlla subhaanahu wa taala ñu ngi koy sant di ko gërëm bu wér julli ci yonent bu tedd bi yàlla salaatu wasalaam ñi nga xam ne bokk ñoom ñoom diine itam di suñu mbokk chrétien yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu wér gis nañu kon taxawaay ñi nga xam ne nag ñoo ñu jàppale suturaal ñu génne ñu ci complot bu bon bi nga xam ne njaboot Macky Sall ak njabootam loolu la ñu doon waajal ak di ñu ko yéeneel waaye yegg si ko ma yëkkatiwaat kàddu gërëm nag waa Guédiawaye ginnaaw waajur yi gërëm waa Guédiawaye gépp ci mobilisation bi nga xam ne def nañ ko keroog bi ñu arrêté ba ñuy dugal ci biir kaso te bàyyiwuñu muy imaam yi muy mag ñi muy sage muy suñu yaay muy soxna muy jeunes yi ak personnel u mairie bi waa mouvement Guédiawaye laa bokk waa yeewee askan wi Guédiawaye ak la conférence des leaders nga xam ne Khalifa Ababacar Sall moom moo ko jiite ñu sant ñëpp gërëm ñëpp te nag ngërëm loolu it ñu boole waale ci nag ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy avocat pôle boobu nga xam ne maître Bamba Cissé moo ko jiite ak maître Mouhamadou Moustapha Dieng ak maître Sidi Diagne ak maître Thioy ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ko jiite génnee ñu ci jahanama safara soo xam ne moom lañu Macky Sall ak waa këram yéene woon te yàlla ji ne leen du ca dal lañ jàpp ne nag loolu lañ def di infraction ba tax ñu jàppoon ñu wax naa ko juge bi yàlla dogal na comme que ñun moom dañ doon ragale nekk ci biir génn ñu naan ñu bañ nekkee police dañ fa nekkoon di ñu yelewaat moo tax inspecteur ba ñu doon déglu bind na ñetti yoon ñu may seetaan ma ne ko rectifier waxuma lii wax dindi lii laa wax ak lii bul tëb dara ci li ma wax parce que ñun dañoo seetlu saa yi bu gaa yi génnee rek ñu naan non dégg naa fa la nekkoon di onk di baaluwuñu te bu ma génnee dinaa doxaat ba ma demee te kaso ba ña ma fa fekk ma wax leen ko ba ñëwee tribunal démb taxaw ci kanamu juge bi ma ne ko yaa ngi nii procureur ngi nii bàyyi ngeen ma léegi dox naa léegi su may demee ba di dox ma jógee tey sama kër dox ñëwaat fii su may ñëwaat suba mercredi damay doxaat ñu xool ba xam dox dañ koy tere ci mim réew mairie bii nag li ma wax juge bi laay wax Macky Sall yàlla dogal na li muy dogal ba pare mairie yi muy nangu bii du ci bokk bii dañ koo xeex 7 ans la ñu daw ci mbeddu Guédiawaye suñu alal fekkewu ko suñu njaboot fekkewu ko ñu rey suñ bopp parce que y avait un intrus nit koo xam ne daf ñoo rax dëkku fi dëkkaanu fi borox ndoolu ba jël suñu mairie bi toog fi 2014 le 1er mars 2015 ma ànd ak sama juróom-benni xarit suñ ñaari yaay suñ benn jigéen ak maak Omar Ndiaye ñu ne kii na fi jóge ñu daal di départ 7 ans de combat mairie bi caaxaan mayuñu ko nelaw mayuñu ko yelawaan mayuñu ko te kenn pare na wuñu ñoo ko xeex jot ko ci suñu coalition bii di Yewwi Askan Wi Macky Sall mairie yi muy mayee ba tax mu leen di woo di leen baax pour ñu ñëw transhumé bii bokku ci bii moom na ko leer ne moom bu dee moom la yaakaar a réeree day fande mairie Guédiawaye bii du mës a dugg ci mairie yi fàq te ñun nag fi ñu bokk dañ koo xam Guédiawaye duñ fi bàyyi rakkam ji nekk ab milliardaire bàyyi fi ay ministre bàyyi fi ay directeur yow Ahmed yoroolu suukar màdd nekk simple journaliste ñu jël la nga rawee ko presque juróom-benn junni ci ay voix ñu lay woo naan la ay ñëwal nga jël lii ak lii te nga war waa Guédiawaye loolu dee sax moo ñu ko gënal yow nga def lu ne lii lancement la mais yii di ñëw yeneen yi la ñuy wax yow baab bu ne nga baab ko affaire yi dëgër nga ne xaaral ma jéem ko xoxatal moom sax xam na ma sax Macky sax xam na ma mais ñeneen ñi ñoom ñoo ma xamul mais moom xam na ma parce que ñoo nekk ndoon PDS
démocratie nag dafa toll foo xamante ni nii ci Afrique soowu jant dëkk yi ñu wër dafa commencé di fa yëngu ñenn ñi ñoo ko forcer seen bopp jarul may tudd seen tur ñenn ñi dañu bàyyi mu ñëw naturellement ci jamono jooju Macky Sall moom mi ngi jël ay liberté ne de réew mi kenn du fi sëqat kenn du fi puus kenn du fi paas kenn du génn sax sa buntu kër dem doxi loolu bu ko waxee waxul lu am nit ñi dinañu doxi seen soxla dinañ doxal te du leen mënal dara ba dara booloo jeex bu loolu jàllee ñin nag jàppale ne ay otage lañu woon ñin ak suñuy collaborateur ay otage yoo xam ne dañ leen a jël booleelee nag benn ci police su Sénégal waxuñ ne police su Sénégal bi yëpp a bon mais benn ci police su Sénégal boo xam ne tudd nañ turam démb ci kanamu tribunal bi te dinañu ko tuddaat bu dee dañ koy yónni nag na waajaat te tey waroon nañoo kàddu ba ma ñëwee ba marché fii moom commandant bi waroon naa génnaat karñu suñu karoon tey kon dina xam ne lépp dëgg la te buñ génnee fii nañu karaat mu xool ba xam dana demee comme ni mu demee woon. bu loolu jàllee ñu ñëw ci jëf ju ñaaw di nga xam ne moom la ñu nimmiku ci nguuru Macky Sall ak ni mu yoree suñu alal ji Macky Sall njabootam gi ñu bëree bëri def nañ fi ay tojaange yu raw fuuf di manifester dañ leen a bàyyi ñuy doxi seeni soxla kenn ci samay dëkkandoo laay tudd fii muy Seyna Fall Bougazelli loxo ci poos jàpp ko mu naan gendarme yi kaay leen ñu arrangé ko loolu rek corruption la mu daw gendarme yi di bayal ak moom tey suba ginnaaw suba parce que Macky Sall la àndal Sonko waroon nañoo fekk ci moom benn pièce su 100 francs rek faux billet benn kese mu xool ba xam tey fan lay fanaan muy nangi ay millions voire milliards ñu tëggee ci kaso bi yàggoo fa dara génn ñëw fii di lambar di dig Aliou Sall maire bi naan ko su ma génnee ñëpp xam ne gaynde génn na ba biig ba démb génnul Aliou génnul kane moo koy génne ak ki war a génnuñ ba campagne bi jeex campagne a ngi nii di ñëw nañ ñëw te du ñoom nee nañ lan remontada ñàkk jom weesul nga yor nguur seex koo xam ni yorul suukar ma da nga naan ko remontada 1-1 2 maa leen ko wax tey député par force dañ leen dóor del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar notre plateforme d'information